nee na candidat la cay doon mi ngi ko waxee ci l'observateur ubbil yéene kay bi ci yéene ji mu am ngir jiite réew mi la ko ci dugal nee na bokk na ci wan ñi nga xam ne doomi daara lañu ne moom ne dara jombu leen mën nañoo bokk ci liy doxal réew mi dugg ci système bi takk ci ndomba tànk yi gën a kawe l'observateur nañu ginnaaw ndam lu rëy li mu amoon ca Kaolack ci élection locale yi ak jaloore jamu fa wane sëriñ bu ma ngay ñoqali jëm kaw la mu njëkk a leeral ci waxtaan moo di en tant que nit koo xam ne bees nga ci politique bi fan la jaar ba gagné ca Kaolack ay kàngami politique nee na li ko may mooy ci dëgg ci la laajee maire bu Kaolack woo waa Kaolack gépp muy pouvoir di opposition ngir ànd liggéey sëriñ bu ne waa l'observateur mérite mi du moom waaye askanu Kaolack la rafetlu na it sa dogal bi président Macky Sall jël jëm ci ne du bokk ci élection présidentielle 2024 yi moom candidat bi ci yooyu la élection di sëriñ buub gars yi l'observateur yi bi ñu ko laaje ne ko ndax xam nga ne jiiteem réew dul yomb li mu leen tontu mooy loolu dëgg la waaye entreprise yi ñoo taxawal di leen doxal ba am ci ay résultats loolee moo gën a metti fop jiiteem réew ñi bëgg a doon candidat ngir jiite réew mi quotidien nee nañu ci sóor ministre affaires étrangères ba woon di Cheikh Tidiane Gadio moom Gadio journal bi nee nañu bokkul ci ñi nga xam ne dañuy xaar Macky Sall mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat Cheikh Tidiane Gadio mi ngi waaj candidature boppam candidat beneen ci élection présidentielle 2024 yi di El Hadji Malick Gakou borom grand parti la Sénégal nee nañu ma nga woon ca Kees démb wuti parrainage moo ko fa yóbbu woon Alassane Kanté mi responsable grand parti ca Kees dajaleel na ko fa fukki junniy parrain di 10 000 parrainage yëkkati ko teg ko ci loxoy leaderam bii di El Hadji Malick Gakou l'observateur nañu moom Gakou démb ca Kees wax na fa ci mbiri Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko sama rakk la duma ko mës a bàyyi ginnaaw tey laa ko gën a solidarité tey laa gën a sàkkut ñi libéré ko mu dellu ci ak njabootam jotaat ak wéram mën a continuer xeex bi mu doon xeex ngir Sénégal lu jëm ci réeroo gi am ci biir Yewwi Askan Wi ak Khalifa Ababacar Sall ak waa këram ya ñu fa dàq l'observateur mi ngi ñuy wax ne Alaaji Malick Gakou nangu ci woon a sori démb ki sori ci mbiri Khalifa Ababacar Sall ba ci bopp ak baat mooy Bougane Gueye Dany li tax temps yii ba Bougane Gueye Dany yabul lool ci mbojum Khalifa Ababacar Sall journal La Mandat xëy na di ñu ko gëstul dem ba di ñu xamal ne bi Khalifa Sall di sos Yewwi Askan Wi soowul woon ci Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany bokk ca rax ci dolli dañoo jàppoon ne Bougane nguur gi moo ko ngemb jamonoy dox ba yuuxu jib fu ñu ko foogewul Ousmane Sonko ma ca kaso ba di def grève de faim yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy wax ne la daloon waa ji di Bobby Sands mi ngi koy yot Bobby Sands ab militant irlandais la bu doon def grève de faim toogoon juróom-benn fukki fan ak juróom-benn yu mu lekkul fa mu mujj mooy farfaatu Union des magistrats du Sénégal di UMS seen assemblée générale bi ñu doon def keroog la fa xew journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci dikk ak ñun bokk ci ñoom Enquête Les Échos Le Quotidien Vox Populi L'As ba ci Source A mi ñu xamal ne Ousmane Chimère Diouf mi jiite woon Union des magistrats du Sénégal moom la waa UMS tànnaat falaat ko joxaat ko ñaareelu mandat Source A ñëw na ak ñu nit ci kàddu yu fa ministre de la justice Ismaïla Madior Fall yëkkati ak président bu UMS di Ousmane Chimère Diouf Le Quotidien tuddee ko ordonnance bu UMS anki dina kay gis ne justice bi da doon solde ay comptam Les Échos nañu ñoom magistrat yi sàkku nañu justice ci seenub liggéey bëgg nañu ñu amal ay assises ci seen biir loolee Libération mi ngi ñuy xibaar ci xëta mu njëkk ne mbiri Juan Branco pënd bi wuréegul am na keneen ku ci yoon tegaat loxo njoogu loolu tuddoo di xarit ci maire bu Sangalkam Libération nee nañu waa section recherche ñoo demoon jàppi ko ñeneen ñi ñu jàpp ñu ngi ci xët mu njëkk journal Tribune ay góor jigéen lañu yu toll ci fukk ci cité mixta fa lañu leen fekk ñuy siim seen mari ngaañ ak di def yëfi saay-saay toll nañu ci fukki góor jigéen ñi ëpp ci ñoom ay tailleur lañu ki ci mag journal bi nee nañu ñaar fukkeet ak juróom-ñeent di 29 ans moom la am ci appartement bañ leen fekk ci mixta ba jàpp leen fekk nañu fa ay préservatif ay lubrifiant ay string ngir góor ak leneen loo xam ne journal Tribune bind na ko waaye làmmiñ mënu caa